dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog lamb ji amoon démb foofee ne ca arène nationale moom Modou Xarañ Lo doom parcelle bi jël na ndam la yóbbu ko ca goxam gannaaw nag lamb ju métti métti boo xamante ni mook doomu Lansar bi ñoom ñaar ñoom ñoo ko doon opposé moom Modou nag donte sax yóbbu na ndam li nag ba tey itam ñu bëri daal ñu ngi jàpp ni que lamb ji ba tey daal itam des na ay jiixi jaaxa yoo nga xamante ni am na ci ndax setanaal li mu jàpp rek moom moo di moom dafay déposé ab recours ngir daal di contesté la nga xamante ni moom moo di victoire boobee ne ñu daal di jox Modou Xarañ Lo lu ci mënti am daal moom Modou Lo daal ba tey jii nii moom mooy roi des arènes jàpp ni daal ni mu ko waxee woon ke signature contrat bi nag ni si nag dinaa la yar dafa mel ni daal di Modou Lo loolu la mu ngi def Siteu xale ak mag yi doon bëri nag moom Modou Lo daanaka ñu bëri neen sa expérience la daa nekk nga xamante ni moom moo di Siteu lu ci mënti am daal lamb gi rek jamono bii Modou Lo nee na benn buur la am muy man ñu bëri saa itam jàpp ni nag ndax moom Modou Xarañ Lo ba xam li mu waxoon loolu lay def maanaam bëri bàyyi lamb jël couronne bi joxe ko keneen mbaa du loolu la nar a def lu ci mënti am daal dem Modou Lo dëggal na ba am ci kanam Siteu jël ndam la yóbbu ko foofee ne ca Parcelles Assainies waaye nag lamb démb gi itam daal askan wi ñu bëree bëri itam daal di ñaawlu seen agression yu nga xamante ni daal nemmee ko dañ ko foofu ca départ bi ak arrivé bi ndax nag démb daal daanaka ña nga xamante ni nag ñoom la supporters yi daal di jaa seen gogoxaat ñu bëri ñii seeni ay koppar nangu nañ ko ñii seeni ay téléphone ñii itam sax ñu ne ko ba seen biir kër nangu fa ànd ak ay gànnaay lu ci mënti am daal ñu bëri daal jàpp ne que ñoom bu lamb amee foofee ne ci arène nationale ñu bëri ñoom nag dañuy am nakar dañuy am njàkkare tiis ndax nag ay xale yu ndaw yoo nga xamante ni dañu yor seen jaas yi ñu yor seeni ay arme def groupe dugg ci kër yi wala saa dem daal ku ñu romb ci mbedd mi nga yor boutique mbaali ci aju dañ koy daal di nangu yóbbu ko loolu nag sax moo waral ba tey rek ñoom ñu ngi dànkaafu kilifay réew mi yoote sax nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi di ministre de l'intérieur mu dimbali leen ci kaaraange ndax nag ñoom ña nga xamante ni daal ñoom la seen kër féetee ca boor arène nationale nag bu làmb amee duñu nelaw te itam seen fit daal lu ci mën tam daal làmb jooju daal daanaka na mu jeexee démb daal ñu bëri jàpp ni que moom Modou Xarañ Lo ana ban adversaire moo ko attan jamono bii ngir jël titre roi des arènes ci ay loxoom gannaaw biñ ko convoqué foofee ne daal ca takk der ya moom mi nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Diakhaté mook Adama Gaye tey jii bu ñu moytuwul daañu leen présenté procureur de la république jàpp gi ñu jàpp Moustapha Diakhaté sax loolu moo waral moom mii di Thierno Bocoum di njiital mouvement alliance générationnelle pour les intérêts de la république di ASIR moom nag daal daan ne ñaaw lu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu lañ tegee loxo kii di Moustapha Diakhaté moom Thierno Bocoum daal li mu jàpp rek moom moo di ci politique la ñu nekk ndax nag moom li mu jàpp rek moo daal jamono bi moom Moustapha Diakhaté dañ ko war a bàyyi mu ñibbi sans condition jàpp googu saa itam keneen ku nga xamante ni nag moom moo ci adduret moom moo di le président de la ligue sénégalaise des droits humains di Alassane Seck moom itam ci waxtaan bu nga xamante ni daal feggoon na ko ak suñu mbokk taskatu xabaar daal li mu jàpp rek moom moo di nag mbir mi nag jamono bi xaw naa compliqué waaye nag il faut nag ñu xam ne nag mbir mi dafa war a am liberté d'expression ci seen politique bi li mu jàpp rek moom moo di wax ak tontu ak itam waxante yu ñaaw daal loolee yàgg naa am ca la nga xamante ni nag moom moo di ci suñu seen politique sénégalaise bi te nag daal dinay wax loolu itam daal dinay ñaawlu bu baax a baax kàddu ya nga xamante ni moom Moustapha Diakhaté yëkkati woon na ko daal dem sax bay saaga ña nga xamante ni ñoom ñoo électeurs yi ci fal gi nga xamante ni daal fal nañ ko kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal listam lañ daal di yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag ci altine ji daal Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté ñoom ñaar ñëpp daal war nañ leen yóbbu ñu jàkkaarloo ak procureur de la république ci fàttali saa itam moom Adama Gaye nag lañ koy topp itam daal moom moo di ay xibaar yu nga xamante ni joxe woon na ko ci benn télévision ngir nag wax ci faatu ka nga xamante nag moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénkoon wàllum gafaka ak finance fii ci réewum Sénégal di Moustapha Ba daal di génn àddina foofee ne ca diwaanu France moom Adama Gaye nag li mu jàpp rek moom moo daal faatu Moustapha Ba daal am na loo xam te ne lu bëree bëri dañ ko ci war a leeral itam daal jàpp nag mbir mi nag jamono bi jubal jubbanti lañ nekk daal kenn watul yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci nguur gi wala itam sax di wax ay kàddu yoo xam ne daal kàddu ndax sulu noonu la loolee nag sax ñi far ci Pastef ñoom ñoo ko daal di wax itam ca booba jamono sax ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci ko jég nag di leen fàttali ay kàddu yu ñagas ya nga xamante ni daal ñoom seen ilimaan bi mu ko doon yëkkati bi mu nekkee opposant ci diwaanu Sénégal lu ci mënti am daal itam daal ñoom waa société civile daal jàpp nag mbir mi jamono bii dañoo war a calmer débat bi wax ju naaw ji waxante lu naaw ji daal loolee lépp dañ ko war a jël teg ko fële jublu nag ci Sénégal bu nga xamante ni dañ ko war a liggéey dañ ko war a soppi dañ koy teg ci yoon bu baax a baax keneen itam kuñ daal di teg loxo ci àjjuma ji weesu moom moo di ki fi nekkoon njiital Senelec di Samuel Sarr moom nag bi mu tegee tànkam sax foofee ne ca aéroport international Blaise Diagne di AIBD foofee daal lañ ko daal di tegee loxo fekk sax moom dafa
dafa jóge woon ci ab voyage bu nga xamante ni mu ngi ko defi woon foofee ne ca diwaanu Dubaï. lu ci mënti am daal moom Samuel Sarr nag lañ koy toppee ren moom moo di mbirum détournement boo xam ne daal toll na ci juróom-ñetti milliards ki suñu ay koppar. fàttali sax moom nag bi ñu ko teg loxo itam daal mook beneen directeur bu siiw bu nekk ci biir réew mi ñoom ñaar ñoom ñoo nekkoon foofee ne ci AIBD boobu saa itam nag moom moo waral ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay jege ñaale moom Samuel Sarr daal di koy ñaawlu baax a baax ndax ñoom nag jàpp nañ ko nag jamono bii amul dara lu nga xamante ni war nañ koo toppee kii di Samuel Sarr. ay conseil am nag ak ay avocat am nag jàpp nañ ko nag jamono bii dossier bi dinañ ko suivre ndax nag moom Samuel Sarr ci fàttali nag semaine bii nii wala weekend bi ñu génn daal mu ngi woon foofee ne ci diwaanu Colobane amaan sax tey jii itam ci altine ji war na jàkkaarloo moom itam ak procureur de la république ngir xool dëgg-dëgg ana lan lañ koy daal di toppee. dañuy àddu itam ci mbiru politique daal di wax itam daal ci ndam lu yaatu bi nga xamante ne itam daal gannaaw am nañ ko ñoom député yi nga xamante ne nag ñoom ñooy député yi Pastef te toll nag ci téeméer ak fanweeri député nag ñoom daanaka sax ñoom ñoo war a dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma loolu nag itam sax moom waroo daal amaloon nañu ab benn atelier spécialement boo xamante ne daal dañ ko déjee woon ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di élu yu bees yi nii foofee nag ci diwaanu Saly lañ ko amalee woon yu mënti am daal ñoom ñëpp xam nañu ana la moo leen di xaar ci askanu Sénégal ana yan genre député lañ war a nekk ngir défendre ña nga xamante nag ñoom ñoo di sénégalais yi moom Ousmane Sonko sax mi nga xamante ne itam daal moom moo di seen de liste daal ñëwoon na ngir fekkee la nga xamante ni moom moo di xew-xew boobee ne dem sax ba leen naan ñun ñëpp daal askanu Sénégal moom moo ñu fal ñun ñëpp daal leen rek moo ñu war moom moo di xeexal Sénégal nekkal Sénégal foo xamante ni daal duñ fa fekkee ànd seeni ay cause foofee ne ca pencum ndaw réew ma lu ci mënti am daal Ousmane Sonko nag kàddu yam yëpp député mi daal moom moo di nañu liggéey nañu xam ne daal Sénégal nag jamono bii dañoo war a relever waat la nga xamante ni moom moo di économie bi nga xamante ni daal jamono bii dafa xaw a laal suuf waaye itam daal ñu fexe ba lépp luy suñu ressource daal fekki diwaan Sénégal ñu xam ana fan lay dugg ak fan lay jaar lu ci mënti am daal seen mandat bi itam daal Ousmane Sonko li mu jàpp rek moom moo di mandat la bu nga xamante ni moom moo war a soppi xar kanum Sénégal jaaree ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma gannaaw nag itam ay jàppante yu métti yu nga xamante ni nag moom moo amoon ca daara ju kawe joojee di université Assane Seck bu Ziguinchor nag foofee ne sax ay borom xam-xam yu bëree bëri daal nañ ci àddu itam daal di ñaaw lu baax a baax jàppante yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ne diggante étudiants yi ak takk der yi ci fàttali nag ñoom étudiants yi rek leen det la ñuy kaas moom moo di condition yu jafe-jafe yi nga xam ne daal moom lañ nekkee foofee ne kat ci daara ju kawe ga bokk na ci dem daal ñàkk am ay logement waaye itam sax lekk bu nakar yi nga xam te ne dañ ko fay lekk waaye itam sax ay amphi yu nga xam te ne daal dañ ko war a ibbi ngir ñoom itam ñu mën cee jàng ñoom étudiants yi jàpp nañ sax itam daal ñoom ci seen biir téeméer boo jël fukk rek ñoom ñoo fa am ay bërëb yu nga xamante ni mën nañ faa loger war a nag loolu nekk nag ak ñàkk rek kis boo xam te ni daal ñoom itam mett na loolu ci seen côté ndax ñu bëri ñoom daal jàpp nañ ni que dañoo jógee ca gox yu nga xamante ni moo gën a fasantikoo fii ci biir réewum Sénégal ngir ñëw sàkku si xam-xam ak leen rek lañ bëgg moom moo di jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe bi ñëw wuy si leen ngir dimbali leen ci jafe-jafe boobee ne ca boobee jamono itam daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy saytu wàllum ak yelleef doomu aadama daal jàpp nañu que nag mbir mi nag jamono bii dañ koy war a ibbi la nga xamante ni nag moom moo di ay enquête gannaaw nag yàqu-yàqu ya nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor mooy oto yu ñu taal ay mbir yu ñu yàqate ñoom daal liñ jàpp rek moom moo daal képp koo xamante ni daal sa loxo lalee na ci dañ laa war a yar yóbbu la ca kanamu yoon liñ jàpp daal moom moo di étudiants yi nag ñoom ñoo war a wane la nga xamante ni nag moom moo di le bon exemple nag waaye waru ñoo fexe daal ba saa yu yëngu-yëngal amee rek ñoom étudiants yi jël ay oto daal jàpp restaurant yi yàqate loolu nag nekkul sax la nga xamante ni war na mën a défendre ay cause dem sax waral ta mën a nekk nag lu nga xamante ni tey jii moom mooy soppi xar kanamu réewum Sénégal jàpp daal moom moo di taal gi nga xamante ni dañ koy taal ci université nag loolee dafa war a dàq ba saa itam jamono bii nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dee ci nguur gi war nañ cee jël ay matukaay yu mat sëkk daal ci génnee ay kuugal ba nga xamante ni ëllëg ci biir benn étudiant dootu ko defati ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di njiital coalition jàmm njëriñ di Amadou Ba moom nag itam sax gannaaw ba nga xamante ni am na juróom-ñaari siège député foofee ne ca pencum ndaw réew nag déemu itam daal nay def ab déclaration daal di koy jagleel ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi daal di leen di jaajëfal ci anam ba nga xamante ni daal itam daal noonu la ñu voté vote bi waaye itam sax ca itam nañ leen tànnee ñoom ñi di waa jàmm ak njëriñ ngir ñu war leen teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma Amadou Ba itam daal di ñëwaat bu baax a baax ci déroulement campagne bi itam daal di jéggalu bu baax a baax ñenn ki sénégalais yi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon xaar ci seen ay dëkkaat ngir mu janoo ak ñoom waaye li mu jàpp daal moom moo di calendrier bu chargé noonu loolu rek moo waraloon moom Amadou Ba ñëwul foofee
ne gi seet si leen. waaye nag lu ci ma dem daal jàpp ne nag moom juróom-ñaari siège yooyu nga xam te itam am na ko ngir war a teewal assemblée nationale sénégalais yi nag jàpp ne daal dina nekk nag liggéey bu nga xamante nag sénégalais rek lañ fay teewal ba lépp loo xam ne dañ doon itam daal intérêt sénégalais la dañ ko daal di défendre foofee ne ngir Sénégal gën a mën a jëm kanam. jiital coalition jàmm ak njëriñ mi nag jamono bii leen rek daan la jàpp nag moom mooy Baye Fall sénégalais yi maa leen teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma bu leen dara nakari su ma fa demee daal lépp loo xam te ne daal jaar yoon man Amadou Ba dinaa taxaw défendre leen ko ngir nga xam ne nag am ngeen ay député yu nga xamante ni ñoom ñoo leen teewal foofee de ca pencum ndaw réew ma. mbokk yi mu ngi noonu li moo gënoon fës tey ci xibaar yi am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun di leen jot di rek suba ak jàmm ki seen revue de presse waaye nag mbokk yi duñ ko yam ak yéen foofu ndax bis bu nekk rek ni mu koy defee ak yéen ci seen fait divers andi leen benn ponk bu nga xamante ni nag fii lay xewee ci réew mi nit dund ko wax ñu ko ñun itam daal ñu andi leen ko loolu nag mooy nekk bis bu nekk rek suñu rendez-vous ak yéen waaye nag mbokk yi dañuy dem la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ne diwaanu Yoff li may nettali nii foofee la mbir bi daal di xewee mu di benn xale bu jigéen boo xamante ni daal moom fukki at ak ñett la am waaye nag li muy dund jamono bii lu métti la moom xale bu jigéen bi dañ koo daal di filmer di ko violer loolu nag sax moo waral gendarmerie daal di kiy def liggéey bu am solo daal di ciy jàpp daal ñaari mécanicien ak ñaari nappkat yoo xam te ni daal mën nañ jàpp ne que dil bi yëpp ñoom ñoo ko daal di lal plan bi ñoom ñoo ko daal di tracé ñoom ñëpp nag ñu nekk nag ñoo nga xamante ni ñoom ñoo dëkkandoo foofee ne ci diwaanu Yoff dëkk benn gox doon demlante doon dikkalante itam waaye xam nga yenn saay dañuy naan góor moom bu xelam nekkee ki dara daf koy def jàpp ni daal la mu def ngir saafara bëgg-bëgg bakkanam dong la ñoom ñeent ñëpp nag daanaka xam naa ni su ma leen nettalee mbir mi fa mu jugee ba fa mu àgg daal di ngeen xam ni que doy na waar loolu ndax moom xale bu jigéen bi maanaam mooy ñooñu nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum jaay ay gutu bisaab ak yooyu noonu moom loolu moo nekkoon liggéeyam ci noonu ci njaay moomu la dem ba mu yente daal ak groupe boobu nga xamante ni chaque jour ñoom ñooy daal di toog ñoom ñooy ànd fu ne ñooy waxtaanandoo lenn rek moo leen tàqale daal moo di bu heure liggéey jotee bu ñuy demee géej ñuy dem liggéey ca garage ba bu ñu wàccee guddi gi ñoom ñooy maanaam demlante ñoom ñooy dikkalante xam nga yenn saa yi groupe boo gis dina am koo xam te ni daal daanaka moom mooy nekk cerveau bi wala nag ñoom ñoo ñu jàpp am nañ seen néeg boo xam te ni daal seen néegu bopp la maanaam néegu reen di jéggi lañ koy tuddee maanaam xale bu jigéen buñ jàpp war a jaar ci kawam rek fa lañ koy yóbbu yenn saa yi kenn mën a jàpp kenn yóbbu def li muy def dem yoonam yenn saa yi tamit ñoom ñëpp mën nañoo jàppandoo kenn ànd ak moom def ko li nga koy def bàyyi ko mu dem kon ñoom nekk nañ ñu nga xam te ni daal daanaka miin nañu lu mel nii waral nag bi ñu placé seen deal ak xale bu jigéen bi kenn nit ñoom daal moo ne xale bu jigéen bi nag tey damay def ko commande bu ngoonee dama bëgg nga àndil ma benn guttu bu mag jus man maa la koy commandé ndeke boobu ñoom waxtaan nañ seen biir ba daal di maanaam lal seen plan pour heure bi nga xamante ni moom la xale bu jigéen di ñëw bu ñëwee ñu violé ko loolu moo nekkoon seen plan bu ñu lal waxtu woowu jot xale bu jigéen bi ni mu demee ci néegu waa ji ndeke ñeneen ñaa ngi ñëw renfort noonu lañ ko jàppee moom xale bu jigéen boobu daal di koy yeew ba mu dëgër tëral ko ku nekk ci ñoom daal di commencé def la nga xam te ni moom la bëgg maanaam yegg ci kaw xale bu jigéen boo xam te ni daal fukki at ak ñett dong la am loolu mooy mbir mi waaw moom mi xale bu jigéen di woo ci turu SS daal daanaka boo seetloo dañ koo daal di violer façon viol boo xam te ni daal bu raar la. xam nga yenn saay góor na tim jigéen di ko violer du am dara mais ñoom ka nga xamante ni moom moo lal plan yi bi mu ñëwee yeew xale bu jigéen di commencé ko tëddee yeneen xel yi dañoo ñëw téye seen téléphone di filmer bu kii yéegee violer ba doyal wàcc jox keneen daal di violer ñoom daal mel ni ñu nga xamante ni bis boobu ay rëbbkat yu demoon ci àll ngir dem wuti maanaam
lëg mbaa leneen lañ ñëw jàpp saaf lekk. ñoom daal bis boobu seen bégte fa la tolloon. ndax bu kii yéegee di violer ñeneen ñaa ngi yoroon seen téléphone di filmer donte sax xale bu jigéen moom mu ngi doon yuuxu ay yuuxu yu garaaw ngir kenn mënu ko woon dégg ndax foofu ñu nekk na foofu ni daal dafa xaw a rukkee te foofu nit ñi bëriwuñ fa tànk. loolu nag topp leen ñoom ñeent ñëpp ku nekk daal di àgg ci kaw xale bu jigéen ba pare daal di ko yeewi bàyyi ko mu dem ndax ñoom dañ ko menacé woon ne ko sa vidéo mu ngi nii bis boo xefee dañ lay maanaam dañuy génnee vidéo bi daal di koy publier yaakaaroon nag ñoom rey nañ gaynde gi. mais li ñuy naan de doom bu ne ndeyam la am moom xale bu jigéen neen bi mu ñibbee ci këram dafa dem waxtaan ak yaayam di jooy expliqué ko kat ne ko yaay kat man diw sàngam ak ay xaritam dañoo àgg sama kaw. yaay ji bëgg yuuxu mu ne ko nii ak nii la demee bi yaay ji xamee nag lii jot na gannaaw dee daal di ànd ak doomam ca hôpital ñu constaté mbir mi. loolu nag moo waral ñu bind leen ab certificat médical. loolu nag moo waral moom yaay gi daal di dem ca gendarmerie bu Foire daal di porter plainte. biñ jotee plainte bi nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy di waa gendarmerie commencé ibbi ab l'enquête ci xale bu jigéen bi laaj ko ñaar ñi la violé wala ñeent ñi la violé kan ak kan la mu ñu leen man daal ñaar ñi mécanicien lañu yeneen ñaar ñi ay nappkat lañu ndax nag man xamee naa leen bu baax a baax ndax ñoom ñooy toog man maa leen doon jaay li ma leen jaay saa su nekk. joxe identité xale yu góor yi joxe adresse itam ñu bàyyi xale bu jigéen mi daal di ñibbi ànd ak yaayam. ñaari fan lañ ci teg ci enquête boo xam te ne daal gendarmerie ibbi woon na ko daal di jàpp kenn ci ñoom kooku sax moom permettre bañ jàpp itam ñeneen ñu nga xamante ni bokkoon nañu ci viol boobee. ñoom biñ leen jàppee ci aljuma ji weesu lañ leen daal di yóbbu ca kanamu procureur. ñoom nag donte jàpp na leen ñoom ñeent ñëpp daal vidéo yi nga xamante ni itam yoroon nañ ko. gendarmerie mi ngi ciy def ay gëstu xool ba xam dina ko amam déet ndax xale bu jigéen ci boppam moom moo dem wax ni que kat instant bi nga koy violé ñoom yoroon nañu ay vidéo maanaam ay téléphone di filmer loolu nag moo waraloon sax moom xale bu jigéen bi ñu daal di ko ciy menacé ne ko kat ne ko bis boo fexee daal ba nga boole ñu vidéo yi nañ ko génnee. ñoom nag yaakaaroon nañ ni que moom xale bu jigéen bi comme que jël lañ fitam du mës a wax ni que dañoo àgg ci kawam. nga xam ni instant boobu nag moom naqaru xolam moo di de 1 yegg nañ ci kawam de 2 jël nañ ndawam de 3 dañ ko nax ne ko kaay jaañu àgg ci kawam. moom xale bu jigéen nag donte nag mbir mi naqari na ko loolu jël na amee la nga xamante nag moom di responsabilité am ca bis boobu. ñoom gars yi nag ku nekk yaa ngi naan sa morom yaa tracé deal bi ku nekk dem naan yoruma woon téléphone simple laa yor diw moo doon filmer waaye loolu lépp nag taxul mbir mi ñu daal di koy bàyyi mu sedd ndax xam nga yenn saay mbir bu amee ci ab koñ dina am ñoo xamante ni dañuy jóg ngir dem ci dox tànku jàmm waral sax am na ñoo xamante ni ay kilifa lañu ca yow foofu jàpp nañu que nag mbir mi mbirum dëkkandoo la woon il fallait que ñu daal ci dox ay tànku jàmm waaye nag moom waajuru xale bu jigéen daal nee na parewul tey parewul suba pour daal di génnaat ci mbir mi ndax nag ñoom ñu yàqee avenir doomam bu doon itam ñoom ña nga xamante ni ñoo def médiation bu doon seen doom nii rek la ñuy doxee. mbokk yi ñoom ñeent ñoo ñëpp jamono bii ñoo ngi ci loxo yoon daal nañ leen placer sous mandat de dépôt waaye nag la nga xamante ni itam daal moom moo xaw a luus ci mbir daal ñu bëri itam jàpp nañ ni kanam mbir mi yàgg naa nekk benn fréquentation diggante ñoom ak xale bu jigéen bi. ñu bëri itam daal jàpp ni sax même bu dee viol am na est-ce que xale bu jigéen itam amul la nga xam te ni itam yàgg na koo am lante ak ñooñu ba tax ñu am fitu jaaree fa noonu. waaye nag moom xale bu jigéen bi nee na daal ñoom dañ ko daal di yeew dem sax ba joxe indice ca néeg ba nga xamante ni foofee lañ ko daal di violé mu ne nag bu ngeen duggee ci néeg bi bërëb sàngam am na ay buum yoo xam te ni ñoo ngi fa noonu lañ takkee woon sama ñaari loxo takk ko sama ñaari tànk ngir mën a àgg sama kaw. am na sax ñoom itam daal jàpp ni ko ñoom dëkk nañ ci wetu néeg boobu dégguñu yuuxu dégguñu dara waaye daal lu ci mënti am mbiru viol bi daal jàpp ni kat jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. mbiru viol bi jamono bii procureur tegtal na ci loxoom fas yéene ci nag maanaam def jàng def ci gëstu ngir ibbi ci ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana fan la wanet di mu jàkki gëtëm. mbokk yi man damay laaj ndax nag jamono bii
daan dégg ñu naan benn violé na lan moo waral kon jamono bii ay góor pënkër lëng benn ñaar ñett ba ñeent taxaw def seen association sëgg ci benn jigéen kii di filmer bu kii yéegee ba wàcc jox keneen filmer mel ni daal kees dafa deñ bu réew mi continuer nii ana lan moo nee na nekk avenir u jeunesse sénégalaise ci ñoo xam te ne sax nee na ñi doon violé boo xoolee ki ci mag daanaka 19 ans la am bu ñu demee ba ay xale yu am 19 ans di sëgg ci ab xale bu jigéen bu am 13 ans di ko violé di ko filmer loolu kon fan la mbir mi jëm ndax jotul kon ñu ko conscientiser waat bu baax a baax xale yi ci mbirum téléphone ndax ñu bëri dañuy yor téléphone mais xamuñu dayooy téléphone. ndax itam tamit ña nga xam ne ñoom am seen doomu jigéen ñuy yëngu ci wàllum njaay ak jënd jotul itam ñu gën leen conseiller wax leen kat boo gisee góor bu la woo néegam bañal loolu lépp daal mbokk yi jamono bii fii wànnante di mujj ak gëtam dañ leen koy bàyyee ba xool fan la tribunal mu jóg ñoom ñu itam ñu ñëwaat ko ak yéen jox leen la nga xamante ni moom moo di suite bi mbokk yi am mbégte kontaan saa su nekk ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse am mbégte kontaan ni ngeen koy ànd ak ñun ak seen mbokk ci Thierno Aboubacry Anne di dégg suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.